أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV. canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si lugatul arabia. instant bi ñu ngi si matière lugatul arabia mooy langue arabe nan la ñuy def ba joxe ko ba ku si nekk mun see gis boppam ba ngeen ka mun kaa maîtriser bu baax a baax si lu yomb. incha allah rabbi bu ñu paree si matière lugatul arabia mooy langue arabe nañ jël yeneen matière yu si mel ni ilmul sarf wala ilmul balaaga ilmul mantiq mustalah al hadis ilmul arud ilmul luga ilmul sharia yooyu yëpp incha allah rabbi nañ ko fi jël. waaye nag ndànk-ndànk la ñuy def matière bii bu jeexee ñu jël beneen bii bu jeexee ñu jël beneen ndànk-ndànk incha allah rabbi amul yàkkamti. waaw bu fekkee tamit c'est la première fois ngay tombé suñuy vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi noo koy dooleelee mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak seen xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. tey nag ñu ngi leen indil suñu ñu ngi si suñu ñetteelu exercice mooy tamridu salis. ñu ngi suñu ñetteelu exercice incha allahu rabbi moom lañu fas yéene defandoo ensemble. waaw moo tax rek ma leen di soññ ma leen di ñaan fekkente ne yor ngeen seen kaye ngeen di bind exercice yi loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser lugatul arabia surtout exercice yi am na solo bu baax a baax bu leen ko négliger. léegi nee na ajib an il asilati al aatiya nee na na nga tontu si laaj yi di ñëw. gis nga boo xoolee si suuf yi yëpp ay laaj la moo tax mu ne la ajib na nga tontu anil asilatil atiya na nga tontu si yi laaj yi di fas yéene ñoom mooy laaj yi nekk si suuf na nga tontu. waaye booy tontu nag musta amalan na nga liggéeye na nga jëfandikoo al adadul mazkur bayna al qawsayni al adadul mazkur bayna al qawsayni nee na booy tontu nag na nga indi lim bu nekk si diggante gis nga flèche yi lim gis nga mooy chiffre yi nii nee na nga tontu ak chiffre yi gis nga lii lépp ay chiffre la gis nga lii 7 la lii 5 la lii 10 la lii chiffre 9 la lii 8 la lii 7 la lii 4 la lii 7 la lii 3 la lii 8 la. léegi nag booy tontu na nga tontu ak chiffre yooyu gis nga fii day indi question. léegi booy tontu nga bind fii sa réponse. moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen kaye ngeen di bind laaj yi ngeen bind laaj yi ba pare ngeen bind tontu yi ci seen kaye ci lay gën a yomb. parce que bu fekkente ne téere bi ngeen yore bu ngeen ko bindee fii day yàq seen téere comprendre ngeen day yàq téere bi. kon lu ma leen di ñaan fekkente ne yor ngeen seen kaye ak seen bic ngeen bind exercice yi ngeen bind ko seen kaye nga xam ne du yàq téere bi. waaw léegi laaj yi moo nekk fii dalay laaj yëpp ay laaj la ay su'aal la. léegi fii tontu bi fii mooy place tontu bi mais booy tontu nag gis nga chiffres yi nekk si diggante flèche yi chiffres yi ngay utiliser moom ngay tontu comprendre ngeen voilà. léegi laaj bu njëkk bi mu ne yaakaar naa ne baax na nii voilà. laaj bu njëkk mu ne la kam axan laka gis nga nee na kam axan laka kam axan laka mooy ñaata frère nga yore. gis nga kam axan laka ñaata frère nga yore ñaata frère nga yore booy laaj nit ki ñaata frère la yore da nga naan kam axan laka ñaata frère nga yore. léegi booy tontu na nga tontu ne six frère nga yore 6 gis nga parce que chiffre bi chiffre 6 la. kon booy tontu da nga naan 6 frère laa yore. léegi nan ngay tontoo si lugatul arabia nan ngay tontoo si langue arabe boo bëggee wax ne man 6 frère laa yore loolu xam nga yéen a ko war a defal seen bopp parce que ay exercice la mais nag dañuy àndandoo incha allah rabbi ma guidé leen lu si def nag lu si des ngeen bu ngeen toogee tamit yéen tamit ngeen bind ko ngeen koy defal seen bopp waaw.
parce que ñun moom jox leen exemple rek lañ ci mun lu si des nag yéen a koy mottali seen bopp. gis nga mu ne la kam axan laka ñaata frère nga yore léegi su ma ko bëggee tontu dama naan ko lii sittatu ixwatin gis nga lii sittatu ixwatin gis nga sittatu mooy juróom-benn mooy 6 gis nga moo tax ma jëfandikoo chiffre 6 gis nga 6 moo nekk fii kon dama naan lii sittatu ixwatin lii man am naa sittatu juróom-benn ixwatin frère gis nga su ma laajee mu ne ma kam axan laka ñaata frère nga yore dama naan lii sittatu ixwatin lii sittatu ixwatin lii sittatu ixwatin man am naa juróom-benn frère ngeen bàyyi si xel loolu ngeen di bind seen kaye ya gis nga nii ngeen koy bindee nu mu nekkee nii kam axan laka nii ngeen koy bindee si kaye bi après ngeen ñëw ngeen bàyyi fi espace ngeen indi fi réponse bi lu ngeen di bind mooy xam nga dalaa laaj mu ne la fi kam axan laka ñaata frère nga yore nga bindee ko nii si sa kaye boo paree si kanam nga bind fii réponse bi nga bind nga ne lii sittatu ixwatin man juróom-benn frère laa yore waaw juróom-benn frère laa yore ngeen bàyyi si xel. fii tamit noonu la mu ne la kam uxtan laki wala kam uxtan laka yaay xool sans dépend ak ku ngay laaj bu fekkee ku ngay laaj ku góor la danga naan kam uxtan laka bu fekkee ku góor ngay laaj mais bu fekkee ne ku ngay waxal ku jigéen la danga naan nga bukkaa laaj ñaata sœur la yore danga naan kam uxtan laki yaa Fatima kam uxtan laki yaa Khadija wala kam uxtan laki yaa Aïsa bu fekkee ku jigéen ngay wax danga naan kam uxtan laki mais bu fekkee ku góor ngay laaj danga naan kam uxtan laka yaa Demba wala kam uxtan laka yaa Samba wala kam uxtan laka yaa Amadou wala kam uxtan laka yaa Ibrahim uxtan laka ngay wax waaw ça dépend si laaj bi ku ngay laaj léegi fii daka laaj mu ne ko kam uxtan laka wala kam uxtan laki ñaata sœur nga yore te boo xoolee fii chiffre bi si kanam gis nga chiffre bi fii 5 la chiffre 5 la kon danga naan 5 sœur nga yore waaw 5 sœur nga yore ngay wax léegi boo bëggee wax 5 sœur laa yore nooy wax danga naan lii ngay bind danga naan lii man am na xamsu axawaatin lii man am naa xamsu juróomi axawaatin sœur am naa juróomi sœur gis nga lii xamsu axawaatin ngay wax lii xamsu axawaatin xamsu bi nga bañ see def taa nga bañ a wax xamsatu parce que axawaatin féminin la mu annas la kon danga naan lii xamsu axawaatin man am naa juróomi sœur ngeen bàyyi ci xel. fii tamit noonu la fii mu laaj question mu ne kam baqaratan fil xaqli mooy ñaata nag yu jigéen ñoo nekk ci tool bi kam ñaata baqaratan nag fil xaqli ñoo nekk ci biir tool bi kam baqaratan fil xaqli ñaata nag ñoo nekk ci tool bi léegi boo ko bëggee tontu nga bëgg kaa wax ñaata nag ñoo fa nekk boo xoolee chiffre bi gis nga chiffre bi nga utiliser parce que chiffre 10 la gis nga kon boo koy tontu da nga naan ko 10 nag ñoo ci nekk mooy fukki nag ñoo nekk ci biir tool bi loolu boo ko bëggee wax ci arab kon da nga naan bu la waxee kam baqaratan fil xaqli ñaata nag ñoo nekk ci biir tool bi da nga naan ko fil xaqli wala nga ne ko fiihi 10 baqaratin fiihi 10 baqaratin mooy fiihi ci biir tool bi am na 10 fukki baqaratin nag gis nga fiihi 10 baqaratin ci biir tool bi am na fukki nag yu jigéen fiihi 10 baqaratin am na fukki nag yu jigéen yëkk la ñuy wax sawru mooy yëkk mais nag bu jigéen la ñuy wax baqaratu fekkee yëkk la na moom la ñuy wax as-sawru ñeen bàyyi ci xel
kon boo koy tontu danga naan ko fiihi ashru baqaraat am na fukki nag yu jigéen yu nekk ci biir tool bi ngeen bàyyi ci xel. fii tamit nee na kam taalibatin jadidatin fil fasli kam taalibatan jadidatan fil fasli nee na ñaata étudiante yu bees ñoo nekk ci biir classe bi kam taalibatan jadidatan fil fasli ñaata étudiante yu bees ñoo nekk ci biir classe bi loolu la laaj mu ne ñaata étudiante yu jigéen ñoo nekk ci biir classe bi xam nga fii li mu laaj mooy ñaata étudiante nga bàyyi ci xel étudiante bu jigéen la laaj léegi boo ko bëggee wax ñaataa nekk ci biir classe bi kon da ngay xool chiffre bi gis nga chiffre baa ngi nii lii chiffre 9 la lii chiffre juróom-ñeent la mooy 9 kon ci biir classe bi juróom-ñeent étudiante ñoo ci nekk mooy 9 étudiante yu jigéen ñoo ci nekk kon 9 la kon boo ko bëggee wax loolu danga naan fiihi gis nga fiihi ci biir classe bi am na 9 taalibatin fiihi ci biir classe bi am na 9 juróom-ñeent wala 9 taalibatin ay étudiante gis nga bu la waxee kam taalibatan jadidatan fil fasli yow moom ñaata étudiante ñoo nekk ci biir classe bi danga naan ko fiihi 9 taalibatin fiihi ci biir classe bi am na 9 juróom-ñeent wala 9 taalibatin ay étudiante gis nga ngeen bàyyi ci xel. fii tamit noonu la mu ne kam tabibatin fil mustasfa al wilada kam tabibatan fil mustasfa al wiladati kam tabibatan fil mustasfa al wilada fii tamit dafa poser question mu ne ñaata fajkat yu jigéen ñaata infirmière ñoo nekk ci hôpital bi ñaata infirmière ñoo nekk ci hôpital rawarekaay bi mooy jigéen ñi fu ñu muccee mooy fi mustasfal wiladati mooy jigéen ñi fu ñu muccee mu ne ñaata infirmière wala ñaata fajkat yu jigéen ñoo ci nekk léegi boo ko tontu danga naan ko dangay xool chiffre bi gis nga chiffre bi fi lii chiffre 8 la kon juróom-ñett mooy 8 fajkat yu jigéen ñoo ci nekk 8 lii chiffre 8 la kon danga naan ko juróom-ñett mooy samaani kon boo ko tontu danga naan ko fiihi samaani tabibaat fiihi samaani tabibaat fiihi ci biir hôpital bi am na samaani juróom-ñett mooy 8 tabibaatin ay fajkat yu jigéen fiihi ci biir hôpital bi am na samaani juróom-ñett wala nga wax 8 tabibaatin ay fajkat yu jigéen ngeen bàyyi ci xel. fii tamit noonu la mu ne kam xaafilatan fil jaamia kam xaafilatan fil jaamia kam xaafilatan fil jaamiati wala kam xaafilatan fil jaamia fii day laaj mu ne ñaata bus ñoo nekk ci biir université bi jaamia mooy université waaw xaafilatu mooy bus yu bëri la ñuy wax xaafilaat fekk ay bus yu bëri la da ngay wax xaafilaat mais benn bus la ñuy wax xaafila léegi muy laaj ñaata bus moo nekk ci biir ci biir kii bi université bi kam xaafilatan fil jaamia ñaata bus ñoo nekk ci université bi léegi boo ko bëggee tontu da ngay xool chiffre bi gis nga chiffre bi lii chiffre 6 la kon boo koy tontu da nga naan fiiha ci biir université bi am na 6 xaafilaat juróom benn bus fiiha 6 xaafilaatin kam xaafilatan fil jaamia fiiha 6 xaafilaat gis nga danga laaj mu ne la kam xaafilatan fil jaamia ñaata bus ñoo nekk ci université bi nga tontu ko boo koy tontu nga ne ko fiiha 6 xaafilaatin ci biir université am na juróom benn bus mooy 6 bus ñoo nekk ci biir université bi ngeen bàyyi ci xel. fii tamit mu ne kam ibnan laka mooy ñaata doom yu góor nga yore
ñaata doom yu góor nga yore gis nga laka bu fekkee ku góor ngay laaj nga bëgg kaa laaj ñaata doom yu góor la yore da nga naan ko kam ibnan laka ñaata doom yu góor nga yore mais bu fekkente ne ku ngay laaj ku jigéen la da nga naan ko kam ibnan laki ñaata doom yu góor nga yore yow mi ku jigéen ki may waxal ngeen bàyyi ci xel kon laka bu fekkee góor ngay wax da nga naan ko laka bu fekkee ku jigéen nga ne ko laki waaw léegi mu ne kam ibnan laka ñaata doom yu góor nga yore soit nga ne laka wala laki kam ibnan laka wala kam ibnan laki yaay xool ku ngay laaj sans dépasser ku ngay laaj fekkee ku góor ngay laaj da nga naan kam ibnan laka fekkee ku jigéen ngay laaj nga ne kam ibnan laki waaw léegi ñaata doom yu góor nga yore léegi boo koy tontu da ngay xool chiffre bi lii chiffre ñaata lii chiffre 4 la kon boo koy tontu da nga naan ko man am na ñeent doom yu góor mooy 4 doom yu góor kon da nga naan ko lii man am na arbaatu abna'in lii man am na arbaatu ñeent abna'in doom yu góor lii man am na arbaatu ñeent abnaatu ñeent abna'in doom yu góor ma répété waat ko bu la waxee kam ibnan laka ñaata doom yu góor nga yore da nga naan ko lii man am na arbaatu abna'in lii arbaatu abna'in man am na ñeent doom yu góor ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne kam bintan laka wala kam bintan laki ça dépend ku ngay laaj fekkee ku góor ngay laaj nga ne ko laka fekkee ku jigéen nga ne ko laki waaw léegi fii daa laaj mu ne kam bintan laka ñaata doom yu jigéen nga yore xam nga fii daa laaj ñaata doom yu góor nga yore mooy ibnan laka kam ibnan laka ñaata doom yu góor nga yore nga tontu ko nga ne ko am nga ñeent doom yu góor fii mu ne la kam bintan laka mooy ñaata doom yu jigéen nga yore ñaata doom yu jigéen nga yore léegi boo ko bëggee xam da ngay xool chiffre bi fii chiffre 7 la lii chiffre 7 la kon da nga naan am nga juróom-ñett 7 doom yu jigéen mooy juróom-ñaari doom yu jigéen ngay wax kon da nga naan bu la waxee kam bintan laka ñaata doom yu jigéen nga yore da nga naan lii sabon banaat lii man am na sabon juróom-ñaar banaatin doom yu jigéen wala lii sabon am na 7 banaatin doom yu jigéen bu la waxee kam bintan laka ñaata doom yu jigéen nga yore da nga naan lii man am na sabon juróom-ñaar wala 7 banaatin doom yu jigéen ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la kam jaami'atan fi baladika kam jaami'atan fi baladika kam jaami'atan fi baladika mooy ñaata université ñoo am sa dëkk ñaata université moo am sa réew wala ñaata université moo am sa dëkk loolu la ko laaj fii te boo xoolee fii chiffre bi boo ko bëggee tontu da nga naan ko da ngay xool chiffre bi gis nga chiffre bi chiffre 3 la kon da nga naan ko ñett université moo am sama dëkk loolu boo koy wax da nga naan ko fii gis nga fii si biir dëkk bi suñu biir dëkk am nañ salaasu jaami'atin fii salaasu jaami'atin am nañ ñetti université am nañ ñetti université bu la waxee kam jaami'atan fi baladika ñaata université ñoo am sa dëkk wala sa réew da nga naan fii salaasu jaami'atin am na ñetti université yu fa nekk fii mu ne la kam kitaaban indaka kam kitaaban indaka mooy ñaata téere moo nekk sa wet ñaata téere nga yore gis nga kam kitaaban indaka ñaata téere nga yore wala ñaata téere moo nekk sa wet léegi boo ko bëggee wax ñaata téere nga yore da ngay xool chiffre bi gis nga lii chiffre 8 la boo xoolee lii chiffre 8 la kon boo koy tontu da nga naan ko am naa juróom-ñett téere wala nga ne 8 téere waaw 8 téere 8 livre 8 livre wala juróom-ñett téere léegi boo koy tontu nooy wax da nga naan ko indi samaniyatu kutubin man am na juróom-ñett téere wala juróom-ñett livre wala 8 livre wala juróom-ñett téere bu la waxee mu ne la kam kitaaban indaka
kam kitaaban indaka ñaata téere moo nekk sa wet wala ñaata téere nga yore danga naan ko indi samaniyatu kutubin man yor naa juróom-ñett téere wala 8 livre kon exercice bi tey fii lañ koy yemale xam naa fii la yem sax lii ñeenteelu exercice lii beneen exercice la bokkut ak bi kon ñu yemale ko fii mu bañ a dugalante ndànk-ndànk rek la ñuy def ngeen di comprendre par ndànk-ndànk insha allahu rabbi kon haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu